jërëngeen jëf mbokki internet ñu tam tan ñu di ñu téwlu sunu seen bi di jërëñu TV jërëñu Sénégal seen bi ngeen tam di fi tatane ay xibaar dal le nak jamu ci teunkum xibaar yi le bu ko défé rek ngeen dal di taxir lu tut rek ñu dal di indi li nga xamanteni rek mom mo dal di gëna fess ci teunkum xibaar yi le bu len ko faté liké waye tam ngeen dal di abonné ngir rek bép vidéo bu ndugal ngeen dal di bok ci nga xamanteni yeen koy jëkë jot assalamu alaykum mbokki président Macky Sall ci Twitter la xam leen mom le 2 limu ci waxon du ci deñ dañ day dem ma jambal jagn dan président bind na ab lettre conseil constitutionnel ngir ñu outal ko ko fi wutu sidiki kabaral ne bu président demé ñaari solution yi am dilim waye amadou mam diop président assemblée nationale mo sagunu mo nara wutu président Macky Sall te lolu bu amé nenañ processus bi manam ñi nekkon candidat do duñ ko nek lepp lañuy tambali wat à zéro candidat yoyu FC 24 suñu élection FC 25 F24 ñoo ñep dañoo dajalo de genn kurel gu tuddu FIP yeri fi jëri Sénégal sen droit yi ñu nara faqati journal bi jàng dal ne président Macky Sall fayul nar bi xoromam de dañ ko organiser ay élection ci yoon ba mu tok ci bokk rew waron naru sa def li muy waji def ay ñi ne way Karim way Karim de bari doole mom programmam nan ko wax degge won ci audio ba nonu lay doxé ba tay musiba naru lay al jazeera ño def ab dossier jangat dal ne kon force de l'ordre du senegal yi birket biñu yoron di tal senegal kon union européenne ño len ko jox ue waw document bobu mu ngi narna indi ay galancor diplomatique moussa balde contane ci li université yi ubbi wat bok cheikh anta diob ak ñom sen nok yalla marché mbour ba da tak lu wara tolok 100 millions ni fepp fofu mbour lay dess ndax dafa am jalu yamba buñ fa tek lu wara tolok 3 tonnes yamba dal ko bamu jeex jeex sen l'hôpital wala ñu sacce ab lire bu toy xeb tay lal djum gri de mom ñaari katu kasso lañ ko tej ngir menace de mort ak yoya la ci gëna jam li mo gënalona fess ci tankum xibaar yi le bu ko defé rek ñu dal di leen jox dig dajja ci benen vidéo rek lepp lo xamanteni rek dal di nay tukké ci biir réew mi rek tan man leen ko indil faram faccé leen ko den ci def sun kempla katan ngir indil leen ko faram faccé leen ko ngir ngeen ci am ay xibaar ki jangat yu wërtu wër way leen di abonné tay émi vidéo yi tay diko partager jangeen jëf ci and bekk jarriñu TV jarriñu Sénégal jarriñu TV jarriñu Sénégal seen bi leen di jox xibaar yi woon ci tang ba